salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ak am di jàmm ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla jàmm ak salaam ak tawfeex tubaarikàlla macha allah di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada ya di ñaan yàlla dolli jàmm dolli sutura dolli tawfeex macha allah di ziar ñi nga xamante ne nii macha allah ñoo nekk ci biir kër yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëddalal hôpital di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñi caabi feete ginnaaw ñoom itam ñaan yàlla génn leen ci jàmm ak salaam di ñaan yàlla sunu réew mi ak li ko war yàlla def ci jàmm ba tax na noonu lay demee saa su nekk tey la tey bi tubaarkàlla ku si nekk yaakaar naa li ma koy faral di waxee rek leen fànn kenn du ko jeex ak fi réew mi toll ma feggoo ki nga xamante ni sama càmmañ la sama xarit la fa tabarakallah muy Mansour Sall moom itam doomi lugaloo bi ci loo nekk maa ngi ni sant yàlla ak muñ di leen nuyuwaat nag fi ma leen daan nuyoo muy kaw kan mooy nuyoo moo jar a xam mooy Mansour Sall SA2L borom maam ji demoon xare dem fanweer rey fanweer jiital ñeen fukk ñëw fan lay nuyoo nag ci 221 TV di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci biir réew mi biti réew ak biir réew gox-goxaan yeeg potoxal yeeg wetaan yeeg maa ngi leen cee nuyu fan la fii rek lay yëf yi di fexee tey dana mel ne ba ngóor jaayee mbaam mi te di nopp yi du dem njobono stress nga ni ma lan maa la wax léegi lu ne fànn kenn du ko jeex tubaarikàlla ak fi réew mi toll sëñ Mass naan na moon naa leen boole ngis rek maa la raw moo koy fay tubaarikàlla naan émission bi nga xamante ne da ngeen ko daan am tout le temps instant bi nag moom moo ñëwaat ni faax ci biir ëtt bi ni faax ci biir maanaam fépp foo xamante ni rek doomu aadama nga fa rek tubaarikàlla dañoo ñëw rek toog ci dëgg bi daal di koy feesee del ba tax na rek du ma ci wen nag benn yoon comme ni ma leen ko waxee mu feggoo sama xarit sama soppe Mansour Sall mu ngi noonu ba tax na tey jii nag bëgg naa ñu waxtaane ko de lan ngeen di tey laay lay la laa baat bu gàtt waaye lu mu ëmb bari waxal ma ñëw wor da laa bëggoon ñu teg ko fii nag ci table bi daal di koy faram fàcce ba tax na ku ci nekk rek daal ciy jël ca wàlla c'est dommage andi nga lu doy waar bu am andi nga mbir ndeysaan moom wor waaw li ci kanam rawuli bët comme ni nga ko waxee rek ba tax na saa su nekk noonu lay demee ñuy waxtaana li nga xamante ne muy wor li ma naan foo ko xool danga koy gis waaye tamit foo ko làmb fu ne rek danga koy daj ak fi réew mi toll ba tax na nañ ko jëfe joo gis nañ koy waxtaane moo war a mën a jiitu sëñ Mass lan moo xew jar na toog waxtaanee lan la ñun en tant que nit war nañoo mën a xool ñun lan moo nu maanaam gana si loo xamante ni maanaam bokkul ci ñun tubaarikàlla ndax boo gisee tey jii nii wax dëgg yàlla en tant que nit ak nit war nañoo mën a jëflante loo xamante nii dafay rafet ku ko gis ku ne tubaarikàlla da ngay soxla wala da ngay namm wala da ngay bëgg a jëflante boobu noonu muy jëflante yi rafet yi nga xamante ni suñu maam yi dañ ko doon jëflante suñu yaay dañ ko doon jëflante mais boo xoolee pour le moment nii tubaarikàlla kenn xamatul sax yow fan ngay teg sa tànk daal ndax façon warin yi nga xamante ni nii foo ko làmb da nga koy daj waaye foo ko xool da nga koy gis sëñ Mass waaw wax nga dëgg ndaxte fa la nga xam ne moom la maam ñi dunde woon moom la yaay yi dunde woon ñun nag ñu ñëw suñu dund xaw a soppiku am na ci loo xam ne fi ñu toll nii ci ñun la ndax ñoom yaay nañu dunde woon ne ñoom maam nañu dunde woon rafet ta demalante dikkalante saafonte mu leer la da nga fi jëflante nit sa giirug dund du la xool bët bu la naqari du la wax ju la naqari lu mu xalaat ne sax bu la xalaatee ne sax bu xëyee romb la fii nga am loo ko gis nga am benn gis-gis bu ñaaw xaw a ñaaw ci moom sax jaral na ko mu teggi la waaye nag loolu nag moo amatul mais nag dafay am nga indi baat bu am solo muy wor nekk na baat boo xam ne ni mu gàtte noonu la ëmbee lu bari waaye nag da ngay ànd ak nit mu leer la kat kii ma àndal ala kulli xaal kat daf may wor waaye nag man xam naa ni daf may wor bala mu maa wor naa ko wor mais sëñ Mass li nga wax noonu doy na waat parce que nañ ngay ànd nit mu leen na ne yow kii dalay wor ngay ànd ak moom parce que yaakaar naa ni kuy wor moom li naan kuy yor du sa xët noonu lay demee yow nan ngay gisee ni kii day wor ba pare ngay ànd ak moom non loolu doo ko da ngay ànd ak nit ki da ngay ni dem ba ci biir ngay doo ko xam ne kii workat la mais nag léegi nag yow da nga koy xamal ne ko lii ngay def man maa la ci gënoo ma koo man mais boobaa réew mi day xaw a day doy waar rek ndax tey jii nii su fekkee ni tey jii nit ki day wor nga wan ne que yow li ngay won ni maa la daa xaw a bu boobaa solution du gaaw a am réew mi toll foofu parce que tey jii boo xoolee sëñ Mass réew mi moo toll foofu mais timit réew mi toll foofu mooy li ma wax nii rek dafay jaadu ñu taxaw am seetlu lan la parce que tamit wax dëgg yàlla li ma naan dëkk bi góor ak jigéen ñoo fi nekk
tubaarikàlla. waaw ba tax na saa su nekk rek ñu jël benn ponk ndax li ma naan foo ko làmb danga koy daj mu ngi fépp moom li nga xamante ne moom mooy wor bi. boo xoolee ci cadre góor bi ak jigéen bi da ngay gis góor bi nga xamante ne dafay bëgg xool benn soxna bëgg ko. labar ko ba desul lu dul takk mu daw. dem tekki keneen soit mu xam nu muy def mais am na ñoo xamante ne dañ naan wor gi góor ñi ñoo koy def ñi naan jigéen la mais man damay delluwaat. ni ñenn ci góor ñi parce que tamit du ma wax góor ñëpp parce que su ma waxee góor ñëpp damay tooñ. ñenn ci góor ñi lu jiig njaag ñoom ñooy njaag. lu jiig njaag ñooy njaag waaye ana njaag ndaxte bu ma la nee ana njaag mooy ana lu nekk ca gannaaw la tax mu wor loolu la ñu war a liggéey c'est très important. parce que da ngay diggee loo xamante ni doo ko man da ngay diggee loo xamante ni doo kay du question dégg mais yow boo diggee loo xamante ni mënewoo ko léegi yow noonu ngay def sëñ Mass da ngay dalal rek wàcc reviens sur terre dama ni tekk ni soowu wayal yow laay déglu nga déglu moom wax reviens sur terre ndaxte li tax ma wax loolu am na ci loo xam tey ji nit ki bu ngeen dundee ki nga xam da ngeen a dund ngeen dund doxal bu ngeen doxalee 2 ans wala 3 ans wala lu ko manqué sax war ngaa xam bu ngeen demee ba ci biir nga daal di ñëw tàmbali ne ko man ka damaa bëgg nangam mu tontoo la neneen nu mu la mu daal di la tàmbale tontoo la neneen nu mu la daawul tontoo nga xam ne kii kat jël na tànki wor bu jëlee tànki wor nag bala mu laa wor gàcce di la ci fekk nga wor ko ndax ku ci njëkk a war morom jeeg yow mi ñu warul gàcce da lay dal. xam nga déjà yow li nga wax ni ay 3 ans ay 4 ans tànki wor nag foofu la tàmbale. xam nga lañ wax lu baax danga ciy gaaw balaa leneen a ñëw. yow bu fekkee ni na moo war dëgg doxalal fulla ak fayda parce que da ngay gis lu gën a bari non dafa nànk rek. est-ce que moom may nag ko. non amul may. déedéet parce que du yàgg ba soxna dem di takki maanaam ku góor man mosuma koo gis boobu. déedéet néew ma amul mais mosuma ko gis. waaw mais tey jii nii dalee leen ni xeetu labat yi nga xamante ne moom mooy diire noonu. lu gën a bari góor bi nga xamante ni day dig soxna si loo xamante ni manu ko. moom mooy nangu loolu am na ci loo xam ne ci ku jigéen ki la. ndaxte ku góor ki day ñëw wax mu ne ko xaaral tuuti dama pareegul. dafa am lu may xaar ñu daal di topp nag continuité boobu di ko topp di ko dawal ndaxte bis jant lay bañ. looy bis mu ñëw looy bañ mu ñëw bu ko wutal bis jant lay bañ de. te bis bu jantam fenk. bis boobu moom perte man da ngaa bokk ci war ko di. déglu ma wax la yaa ngi dégg lu baax. bu ko defee nag comme mu def la noonu nag bala ngeen caa yegg ndaxte boo ko waxee mun la daam lu may xaar li muy xaar kañ la cee daal ndaxte looy dàq lu ne te doo ko jot am na lu lay dàq te dina la jot te ba loolee da dàq te war laa jot nag te yow li ngay dàq saa boo waxee mu daal di koy puus bala mu koo puus nag man ma teel a puus xam lu may def. waaw mu ngi noonu mooy tànki wor yi nga wax rek parce que li nga wax sànq nii rek yow moom ngay dëggal balaa nit ki di la war nga war ko ndax loolu noonu tey jii boo ko jëlee def ko sa bopp mu nekk sa bopp tout le temps da ngay doxaale ak moom da nga naan kii xañ na maa ngi koy bëgg mais teewul am na leneen loo xamante ne mu ngi siy teg bëtam wala xañ na am na leneen loo xamante ne mu ngi jël tànkam di ci teg balaa ma kaa def ma def ko fekk dafa am loo xamante ni sëñ Mansour moo war a mën a jiitu yaa ngi dégg àndax nit ki ci dëgg àndax nit ki ci bëgg xam nga ñaar yooyu yëpp baat yooyu noonu dañ xawoon maanaam nuroo te pourtant bu si nekk bokkul ak sa morom. léeg-léeg da nga ciy ànd ak nit déglu ma léeg-léeg da nga ciy ànd ak nit yaa ngi may déglu bu baax da nga ciy ànd ak nit yow ci ba sa bopp ànd bi ngay ànd ak moom yow da nga ko gëm waaye moom ci boppam du ko gëm yow nga jàpp ne yow ki ngay àndal gëm na ànd bi te fekk na yow ëllëg mooy waral wor gi. ma ne loo gis dañ koy waxtaanee kon fii lay xewee si 221 kaddu gi di bàyyi ko fii si Parcelles. lu ni fan kenn du ko jeex comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek nañ koy jëfandikoo gis nañ koy waxtaanee moo war a mën a jiitu loolu benn ponk la boo xamante ni tey jii nii rek tuggoon nañ ci li ma naan boo ko xoolee da nga koy gis waaye boo ko làmbee da nga koy gis ñu daal di duggaat si fi nga xamante ni mooy nekk sa waay koo xamante ni depuis bi ngeen nekkee xale ba tey yéenay nekk. tubaarikàlla waaw mu ngi noonu. mu dem di ngeen di nekk di taxaw ci lépp loo xamante ne dugg na ci rek daanaka moom du ci weet benn yoon ndax bu geesoo gis la. nga dem ba préparer li nga xamante ne moom mooy tukki nga xëy benn jour rek ñun la moom tukki na te pourtant waxu la dara. loolu nëbbatu la wala wor la wala nu mu demee wala genre yooyu quoi. bu dee côté boobu ñun dañu am dëkk bi dañoo am seen i réalité. réalité yi mooy. nee am na ci loo xam ne boo koy def doo waroo koo wax da ngay bàyyi ba mu sotti ngay doog a wax. léegi nag boo bàyyee ba mu sotti nga doog koo wax moment bi durant bi nga xam ne yaa ngi ciy lijjanti nekk ca diggante boobu nag sotteegut fi mu toll am na ci koo xam ne yow boo gaawtoo da nga naan def maa da nga naan. non pas gaawtu man fi may waxee mooy. dégg naa la mais. fi nekkul nii da ngay commencé rek ni ko nangam. mais tey yow sax xarit bi nga xamante ne depuis bi ngeen nekkee xale ba tey.
xañ na li ngay lijjantee yëpp xaalis bi yëpp genn wàll gi xañ na ci moom nga ko lijjantee di dugg ak génn di nëbbatu loolu nëbbatu la wala wor wala maanaam yow doo xam sax yow noo koy tuddee am na foo xam doo fa yegg ki wax am na foo xam loo wax liñ naan loo wax da ngay desal loo wax da ngay desal sa nit wax day desal sa nit sa moitié am na ci loo xam ne faaw nga di ko desal am na ci loo xam ne lii yow yaa ko moom lii yow yaa ko c'est personnel am na loo xam ne nag yaag seen nit ko bokk ak nit ñi sëñ Mansour des fois da ngay wax du ma dugg ci beneen côté sax ndax day man ni damay jëlaat beneen thème mais gis nga des fois ni ñu ni xarit dafa jafe xarit am na ñoo xamante ne foo pikiroo ñu naan fay doo barke yonente bi ndaxte sama am daana ma wax ne nit ki bala nga ni nit sama xarit la bul di ko gaaw a wax bala nga koo wax na nga ko càmbar xool ko xam ndax yombut àndandoo nag moom yomb na àndandoo yomb na yaa ngi dégg waaye xarit moom yombut rawatina nawle kon loolu dafa leer kon yaakaar naa ne bu ñuy ànd nañu ànd nawle tamit da ciy am solo bu baax a baax ndax tax mooy tax des fois ngay am jomm bi wala di am looy seet pour def ko wala dafa am loo xamante ne tey jii sëñ Mansour boo xoolee ba xool maanaam li ma naan nit ki danga naan lii gisaguma ko wala fii demaguma fa waaye bul ni lii amul wala bul ni fii duma fa dem parce que lu nekk mën naa am ndax ci réew mi la nekk ba tax na saa su nekk rek nañ koy rafetal am na xeeti wor yoo xamante ni nit ki buñ ko waree moom mënu fexeeti ba mu joxati la li nga xamante ni moom mooy confiance boo xamante ni day jóge ci moom di dem ci yow très bien mbaa xam nga ne ku boot bukki xaj baw la loolu kenn warantew ko loolu noonu kenn warantew ko ba tax na saa su nekk rek nañ koy rafetal ànd dafa war a rafet mais nekkul ni buñ toogee dañuy jeyante buñ tàggoo jëwante parce que lu gën a bari des fois sax nit ki danga koy jàppee xarit fekk na moom leneen la jàppee xam nga loolu tamit bu ñëwaatee day maanaam li nga xamante ne moom mooy wor mën na duggee foofu moom itam waaw parce que li ngay jàpp àll kii di jàpp du doon benn mais am na loo xamante ni mu ngi si suuf. muy wor gi est-ce que ki wor tas na yaakaar. mais yow wor ak tas yaakaar benn la de dañ bokk ndey te bokk ju baay. waaw. wor ak tas yaakaar. mais benn la. loolu benn la wor ak tas yaakaar. tas yaakaar ak wor. ñaar yooyu noonu daanaka. daanaka benn la. mu nekk loo xamante ne lu doy waar la tey jii nag ñuy waxtaane li nga xamante ni mooy li ma koy waxee rek baat bi gàtt na waaye lu mu ëmb ci boppam moo nekk loo xamante ne lu bari la mooy war kon war googu tamit day am tamit si place su liggéeyukaay dafay am ndax li ma naan lu ni faan kenn du ko jeex foo ko xool danga koy gis tubaarikàlla nañ koy bàyyi xel bu baax a baax te naan àddina moom ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek ñetti fan la démb weesu na ñu ngi si tey waaye tamit suba day ñëw sëñ Mass war gi ci réew mi war gi ci réew mi war gi ci réew mi warul de war gi ci réew mi la moo tax man la réew mi warul néew ma la réew mi moo war réew mi warul de nit ñi ñooy war waa jeex na léegi nag ci fiñ koy teg mooy dafa am loo xam ne amoon na te amatut te loolu moo jeex penc yi jeex na ëtt yi raaf na fan ndox daan taa ba tey boo ko demee fekk kay des na penc yi des na déglu ma penc yi na de penc yi jeex na ëtt yi raaf na ndax bu ma la ne ëtt yi raaf na penc yi jeex na gisatoo kër yi léegi dundinu dëkk bi tax na ba gisatoo benn kër am ëtt kër yi yëpp léegi ni lañ ko def porte à porte nga dugg ñoo di sa buntu tëj ma ñoo di sama buntu tëj waaye manque de confiance day daal di dugg am na yu des ba tey de am na yu des ba tey manque de confiance day daal di dugg ci kër goo xamante ni yow dalay fàttali këru démb yi waaw comprendre nga moo tax tout le temps samay biir wax dama naan ci ñi ma ko war a wax wala si ñi ma ko sañ a wax maanaam bañ a boole lépp mu doon benn man daal man daal fi ma koy teg koo dégg mu ni diw war na diw wala sequ nañ nangam ci xaalis taxaw na mu waroon koo jox xaalis joxu ko def na ko da koo war ci xaalis ba am na luñ jëflante woon am na lu jiitu loolu lu mën a am ak lu mën a xew fii lay xewee tubaarkàlla 221 kon nañ koy waxtaanee tubaarkàlla
tey jii ñu indi woon li nga xamante ni moom mooy wor wor nag foo ko làmb danga koy daj barikàlla bari na ci réew mi bu baax a baax soo xoolee da nga naan ci jigéen ñi la wala ci góor ñi mais man dama naan ñenn ci góor ñi la xañ na tamit du ñàkk tubaarikàlla am ñenn ci jigéen ñi sama genre bii nii waaye dafay raar lool nañ koy bàyyi xel yenn wor gi yenn tas yaakaar yi li ma naan benn baat bi la rek baat bi wor ak tas yaakaar yëpp daanaka benn la. moo tax ñi nga xam ne ñooy seetaan 221 TV. bu ko defee rek képp koo xam ne yaa ngi seetaan nga xam ne lii nag émission bi nga xam ne mooy tay la tay. bu ko defee rek tey ñu war a waxtaanee wor. képp koo xam ne yaa ngi koy suivre. tey dund. am na loo mas a jànkonteel loo xam ne. buñ la wóoril it nuroo naag moom. buñ la warul tamit nuru naax moom ba tax na nit ki tamit tout le temps rek da ngay préparer loo xamante ni ñëwagul même booy joxe maanaam bul joxe lépp booy wax bul wax lépp amal loo xamante ni moom ngay desal parce que des fois tamit loolu noonu tamit mën na la dimbali mais man nga desal tamit dara ba lor sa bopp fekk yow ka ngay desalal wala ka nga xamante ni xañ na yaa ngi am maanaam benn barrage boo ko tegal xañ na kooku noonu mooy ki nga xamante ne moom nga mën a defal mais jamono doy na waar jamono changé na ba nit ñi kenn xàmmeetul nit ñi kenn ràññeetul kenn xamatul kii mooy kii kenn xamatu ko ci réew mi ba tax na saa su nekk rek dañuy xam ni lépp mënul boole maanaam bon wala lépp mënul boole baax xañ na côté bii nii beneen sens bi la côté bi si des tamit di feelu tamit nekk beneen sens mais lu ci manti nekk rek nañ koy waxtaane bu baax a baax loo xamante ni yow yaa ngi koy nas ci sa biir xol xam nga li naan mënoo xam sa gént ak morom des fois nit ki mën na la wax loo xamante ni tey jii fekk ne au fond du cœur am na lu ci nekk loo xamante ni bokkul ak lum lay wax yenn xeetu wor yu sew yooyu noonu nit ñi di ko jëflante suñu biir mais lan la dëkk bu naqari ba tax wor waaw non dëkk bu naqari mooy waral ñuy wax am na ci ñoo xam ne moom dëkk bu naqari moo leen jàpp pourtant dëkk bu naqari bi am na ci ñoo xamante ni ñu ngi gàdd seen dignité am na ñoo xamante ni ñu ngi gàdd seen personnalité lu dëkk naqari yar mooy jiitu pour man dëkk lu mu naqari yar moo war a jiitu waaw éducation de base dafa baax kon kay bu ma ni dëkk bu naqari éducation de base waaye dëkk bi bu demee ba naqari ndaxte duñ demee ba guy dañ ne guy du juri dëkk man leen waaye guy dana jëri dëkk kooku ñi nga xam ne ñu ngi déglu te wala di seetaan ku ci dégg wolof boobu rek mën nga maa dugal ne ma la loolu ma laaj la loolu mooy lan guy du jur dëkk waaye guy dana jëri dëkk waaw loolu moo la ko waxee mooy da ngay gis xam nga garabu guy amul dëkk waaye da nga dugg ci ron garabu guy di dox dëgg jam la fa mu leer la dëgg gi ci kaw garab gi la bàyyi ko lan moo ko yóbbu ci kaw garab gi booy xool tàggum segel la segel yi ñoo daan tàgg di fori bant yoo xam ne day am dëkk ñëw tàgg ci guy gi bu waddee ci biir ci taatu guy gi boo doxee ci taatu guy gi dëgg yi jam la looloo waral ñu naan guy du jur dëgg waaye dina jëri dig dëgg la dafay am loo xam ne du ci nekkul woon sa jikko nekkul woon sa jikko waaye day dem dëkk bi yegg foo xam ne dem ba non maasu foofu noonu ànduma ci yow dëkk bu naqari warul tax yow war laa jox dañ may jox na est-ce que buñ ma joxoon tey ji benn somme waaw ne ma daal di may jox benn somme comme karaté PDG bi joxoon ma tey 500 000 waaw ne ma na nga jox njóoba na nga jox njóoba 250 000 yi te 250 000 yaa ngi dégg man ma daal di jël ñëw jox la 100 000 ne la Kara la ko jox yam foofu yow nooy def da ngay sant Kara waaw kan lañ war foofu est-ce que war am na fa war bu fa amul lan moo fa am kan lañ war war artisan moo fa am kan lañ war mais ku ñu war ku dul ki ñu jox 100 000 kan lañ war foofu kan laa war sëñ Mass non damay laaj kan laa war léegi yow kan nga war foofu déedéet yow laay laaj kan laa war da nga ne moom foofu war a ngi fi ak trian mën la léegi ñooñu kan laa ci war
ki ma jox na ma joxe ñëpp nga war non ki ma jox na ma joxe ndax ki la jox ba ki nga xam dafa yëkkati xaalis am si yow confiance yëkkati ni la am joxal tey jii njóoba yow nga war ma jox 250 000 jox ma 100 000 ñu ñaar ñëpp nga war yéen ñaar ñëpp laa war ñu ñaar ñëpp nga war waroo karaakase man kara mi ma jox laa war mais noo ko waree ki ma jox mais du ma joxeel laa war xam nga Mansour tey jii xam nga waxtaan tamit da ngay wax loo xamante ne tey jii nii tamit day maanaam. waaw day neex a réglé. yow boo dee war tamit du karaakase nga war ndax man mi nga jox nii tey jii nii am si yow confiance moo tax ba nga ma joxee. dew ma pour laaj kara ñaata nga jox Mansour. kon kay ñu ñaan ñëpp nga war. comprendre nga ba tax na saa su nekk nay rafet rek dañ ko defee noo xamante ni tamit dafay daal di jaar yoon ba tax na maanaam fi nga dugg noonu am na solo trop waaye tey jii nii li ma koy waxee rek war moom foo ko xool da nga koy gis waaye foo ko lam tamit da nga koy daj si marché yi tamit dafay am ci natt yi tamit dafay am da ngay gis natt boo xamante ni nii tubaarikàlla ba nga fay dugg dafa am loo xamante ni moom ngeen waxtaane woon nga dem ba ci biir kooku jël natt bi yëpp lekk wala nga dem ba ci biir mu nattal ñu ko neex wala nga dem ba soxla mu am na mu defee xam nga loolu lépp ci cadre war la te fekk na am na loo xamante ni moo jiitu natt boobu noonu comprendre nga kon dafay jaadu ñun am na jikko yoo xamante ni moo ñu gën a si te ñun bokkul si sunuy maanaam baax yooyu mooy baax yi rek léegi loolu noonu pour man sëñ Mass dafay jaadu pour ñu war a mën a toog xool ñun la ñan parce que jikko ji nga xamante ni moom ngay gis pour le moment nii da ngay jekku sa morom def ko nit ki day xëy suba ba ngoon yaa ngi teg ay dil nit da ngay xëy am na si ñoo xamante ni sax lay wax dañuy xëy suba ba ngoon fuñ mën a lijjantee ci yow 1000 francs wala 5000 dinañ ko mën a def soit ñu yàq deru nit wor nit wala indi ma defal la li nga jox mu dem dugalaat feneen jël bukki suulee bukki waaw mais yooyu noonu lan la tamit nag bukki ba féete loolu da ngay dem ba da ngay bukki ba féete kaw la aw taatam di feeñ rek loolu da ngay dem ba da ngay perte sa dignité da ngay dem ba perte lu bare en tant que nit ki te pourtant du ko jar moo tax dafa jar a xoolaat bu baax a baax comme ñoo bokk àdduna bi dañuy war di waxtaan diisoo sottante ay xalaat parce que fu waxtaan amul rek réeroo dafay gaaw a juddoo foofu sëñ Mass cadre woor waaw ci cadre woor ba tey nga nekk ci ndaxte ni ma koy faral di waxee rek ñu daal di koy nañ ko def yoo dégg comme ni nga ko waxee nañ ko waxtaane moo koy jiitu lépp rek ci cadre woor ñun dañoo am suñuy réalité am suñuy baax d'accord muy réew mi nga xam ne mooy Sénégal waaye lépp loo xam ne yaa ngi ko fi jëflante ak nit jëfal te yàlla tax waaye boo fi jëfee ngir keneen rek ëllëg dina ñëw mu décevoir la d'accord léegi nag ëllëg boobee bala mu fi ñu koy teg mooy fi nga xam ne fa lañ koy teg mooy bala nga maa décevoir mooy bala nga maa wan yow la kan man ma wan la man maay kan en tout cas daal loolu day tax war yu gën a bari rek bala nga maa war ma war la day tax war yu gën a bari rek te solution tamit dina yéex a kii dina yéex a am comprendre nga da ngay gis koo xamante ne day nekk ci koñ voyage benn yoon ñaar yoon ñëw commencé ni day yóbbuwaate nga gis xale yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci koñ bi te bëgg a dem ñu dajale maanaam seen as tuut ñoo indi comprendre nga dajale xaalis boobu noonu yëpp ni tir demax moom loolu du wor loolu wor la te pourtant ka la koy def day nekk koo xamante ne ku lay jege lay doon doo xam noo koy def tax koo xamul noo koy def nam la defa tax kon ba waaye tamit ak lu mën a am ak lu mën a xew ñuy rafetal dafay am solo jikko yi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ñun ba nga xamante ne kenn xàmmeetul jànja joor dafay jaadu ñu am taxaw seetlu li ma naan des fois nit ki dafay war a jékki ba si yàgg di dugg ci ruxu mën a kan xoolaat sa bopp nit ki da ngay xool sa bopp fóot sa bopp fóotum biir loolu dafay am solo des fois nga gis nga li nit ñi di waxal nit ki di wala wor nit ki genre demee noonu dafay am temps boo xamante yow yaa ngi koy def ci nit te wallahi azim boo toogoon en tant que nit ki rek tey jii nii man ma toog xoolaat sama bopp dina am yoo xamante ne man naa ko réparer waat si sama bopp mais nit ñi kenn talatul loolu léegi
ñu ngi xool fu ñuy wutee xaalis ku ñuy dóor ku ñuy wor dil yu ñuy teg mais loolu nag ba kaña tamit ci dëkk bu naqari rek waaw dëkk bu naqari kon dafa am noo xam ne beneen taxawaay boo xam ne moom la ñu war a taxaw defaat taxaw tànk seetlu ci li nga xam ne moo xew moo am xool yow mi nga xam ne yaay jëflante xam ki ngay jëflanteel mooy kan ki kan la jëflante ki ngay jëflanteel kooku kan la kii may jëflanteel fan la dëkk kii may jëflanteel mooy kan est-ce que moom ñi mu bokkal wala ki mu bokkal est-ce que xame nga ko nangam xam nga leen ci caaxaan ñun dee mais gisee nañ rek daje nañ rek ma daa tàmbali wax ñu daa tàmbali jëflante nga daa tàmbali dugg dafa am ñoo xam ne dañ lay gis rek dugg la te ñaare en général bu loolu amee rek na nga ca tey bu loolu amee na nga ca tey mais des fois xam nga comme ni nga ko waxee noonu bañu ma ko de mais sëñ Mass des fois man nga tey ci loo xamante ni xañ na kooku li nga xamante ni moom moo ko tax a jóg wala li nekk ci moom bokkul ak yow la nga xamante ni moom ngay xalaat bu dee koo gis mu dugg la yenn dugg yi rek nga ne xaaral ma tey ci man nga dàq ba dàq sa wërsëg man nga jànni ba jànni koo xamante ni xañ na am na lum la waroon a indil loo xamante ni yow yaa ko baaree ndax xamul taa maanaam ni jamono kiwee wala li nga xamante ni noonu la nit ñi di doxee pourtant ñi nga dul foog ñoom ñooy indi wor teg doo leen mën a de xam nga des fois nit bëgg àggax ñoom foo xamante ni sax mais danga naan kii xaw ma na ma koy def parce que su ma àggeex moom fenn fii xaj na day man ni man la daal maanaam day am loo xamante lu bari danga koy xool mais yow la ngay xool est-ce que moom xool na ko est-ce que moom xool na ko tànk wor gi ci réew mi boo ko doon wax fii ba suba du jeex fépp la am ci kër yi am na ci kër yi am na ci palaasu liggéeyukaay yi am na ci marché bi am na ci politique bi am na fépp waaw am na waaw ci am na ba kay am na fépp sëñ Mansour li ma lay wax ni yow yaa ma ko gën a xam su ma waxee jox la danga war a wax delloo ma yow itam waaw moo tax mais yow dafa man danga ragal a wax li ngay wax non damay bëgg man su may wax ngay wax may wax jox la waaw nga wax delloo ma mais dama la yow wor gi ngay wax am na foo ci mën a dem ma nga fa mais nag dafay am loo xam ne loolu nga bëgg loolu li nga bëgg a dégg yow toujours li ngay bëgg a dégg moom ngay bëgg a dégg non damay bëgg su ma waxee jox la nga wax delloo ma loolu daf may neex delloo boobu daf may neex mais des fois day mën ne dangay daw non man duma daw mosuma daw at bi ma judd kuy daw juddu yow mii nii déedéet at bi ma judd waay waaw baax na kuy daw juddu ci en tout cas jën naa bàyyi xel bu baax de moom loolu wor moom daal nekk na loo xam ne fi mu toll nii ci kaw gàttal dangay jox nit sax ni ko takkal ma soxna mu takkal boppam waaw loolu lan la yow te yow ka lay takkal soxna mënoo koo dóor mënoo koo rey mënoo koo def dara timit mais timit lii timit ba kañe timit nag léegi nag te yéen moom xam naa ni déglul da ngay jox nit ne ko takkal ma mu takkal ko boppam nga jox fi nit ne ko liggéeyal ma nekk ca d'accord nekk tukki ne ko liggéeyal ma kër mu liggéeyal boppam di foto kër yi jàmbur di la envoyé léegi yow loolu lan la nga ne waaye léegi nit ñi léegi yeewu nañ ci de côté boobu nit ñi yeewu nañ ci moo tax léegi kenn xamatul fooy xool ma ci ñenn ñi kenn xamatul fooy jëm waaw noonu lay demee saa su nekk rek seen émission la woon tey la tey di am fii si 221 TV kaddu gi di bàyyi ko si Parcelles li ma naan Parcelles nag tubaarkàlla benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar wala ma ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar 1 ba 26 di ziar ñëpp képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi li nga xamante ni mooy xel waxtaan bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax naan ku si am sa produit tamit bëgg ko jàllale ba tey ak foo mënti nekk rek tubaarkàlla boo jokkoo waa 221 incha allahu rabbi yooyu yëpp dina jàll mu ngi noonu ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax falaa jaare rek ziar waa Yoff ziar waa Parcelles ñoom itam bu baax a baax maa ngi leen di ziar bu baax di ziar Amadou Abdou mu ngi noonu Abdou Ba moom itam borom cosmétique bu baax bu wóor bi moom itam xam naa ne faaw ñu am nuñ def ak moom dem xooli ko moom itam borom produit yu baax yi Abdou Ba lay wuyoo mu ngi unité 16
voilà mu ngi noonu loolu dafa leer te lu ni fànn kenn du ko jeex noonu lay demee saa su nekk seen xarit seen soppe Njóoba No Stress waaye di jox ki nga xamante mooy sëñ Masre di ziar Assane Fall tamit mu ngi noonu global textile moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam xam naa dinañ fa doxantu ak ki nga xamante ni moom mooy Assane Fall Paradise moom itam si borom waaw lunette yu wóor yu baax yi moom itam xam naa dinañ fa doxantu incha allahu rabbi sëñ Mas waaw kon bu ko defee rek ni ñu ko daan defee rek di seen làbbali yàquloo xel kon ni ñu koy defee rek ci 221 TV seen émission boobu ñu naan tey la tey nag ñu indi woon leen woor fii ci biir 221 TV di kaddu gi bàyyi ko fii ci Parcelles Assainies unité 8 di leen jaajëfalaat bu baax a baax di nuyuwaat nag képp koo xam ne yaa ngi doon suivre émission bi waaye Assane Fall tamit duñ ko fàtte ñu ngi lay woo nag nga daal di ñëw jàpp si comme ni nga ciy jàppee rek yow yàgg ngaa jàpp ndaxte ndox du bàyyi yoonam Assane Fall global textile ñu ngi koy woo di nu woo Fall Paradise moom tamit di woo képp koo xam ne rek danga di doomu Parcelles te télé bi nekk fii ci Parcelles Assainies ñu ngi lay woo nga daal di ñëw rek ñu àndante rek liggéey jàpp ci kon bu ko defee rek di leen jox DJ ba beneen yoon waaye nag di nuyu nag njàmbur ga nga xam ne fa laa juddoo man maa juddoo njàmbur yeroo Kajoor maa juddoo Kokki yeroo Tiwaawoon di nuyu nag waa Tiwaawoon ak waa Kokki gépp di leen jaajëfalaat bu baax di leen jox seen wàcce waaye di nuyu nag suma yaay booy Xadijatu Sall yal na ko fi yàlla yàggal moom mi nga xam ne moom lañ fi dese ci darajay Nabil Moustapha amiin yal na yàlla dolli jàmm dolli xéewal dolli sutura lu dul jàmm ko gën jàmm gën or jàmm gën jama jàmm gën jàmmaarloo ba tax na lépp lu waaye mën a am ci àdduna te amoo jàmm rek amoo dara ba tax na yàlla mii di borom jàmm te ku mu jàmmul nga am jàmm yal na yàlla bool defu ñu jàmm ñëpp wasalaam incha allah rabbi ba beneen yoon